waaye la tax mu ñëw fanaan si fii ci ëttub jumaa ji demul këram waaye ba Cheikh Moustapha dikkee ñu indi ñaari siis yooyu ñaari toogu ya Cheikh Moustapha ne ko toogal toogul Cheikh Moustapha taxaw ñoom ñaari ñëpp ñu taxaw te kat kooku ka day li tax Cheikh Moustapha taxaw toogut Cheikh Massamba li tax toogul Cheikh Massamba moom ma ngi koy jox tera ngay woy jur wa waaye Cheikh Moustapha mi nga xamante ne moom doon na laaj ab gag ba mu doon laaj sëñ Massamba sëñ bi loolu lettre bi dafa fa am solo lool ci yéen la jóge waaye kon ñi nga xam ne ñoom ñoo koy déglu maanaam Cheikh Moustapha xuus na ci géej yi ba mujj mu mel ne am na daal lu ko jaaxal maanaam fi muy xuus maanaam mbir mi nu mu doxee mu ne ko ah waaw ku yàlla may ak wakiilu gu dog ba muy sàkku diyaaleeg boromam waaw moom léegi nga xam ne xuus na ba mel ne kuy fàtte ci yonent bi ci caay salaatu salaam nan lay def yonent bi mu ne ko ndax day nekk yonent bi caay salaatu salaam day nekk koo xam ne mooy dox digganteem ak borom bi wala nan lay doon ne ko day te kat ginnaaw xam ne yonent bi caay salaatu salaam mooy wasila jaam ñëpp jëme ci borom bi waaw ci ndax booba bu jaam boobu su fekkee boobu di deeleeg borom ba ndax yonent bi bi salaam day teew wala su fekkee bi da koy jéggi ne ko day kon aftina fi hada bi maa indak jëla nag mu ne ko nag kon day dañoo bëgg daal ci nga ubbi ñu ci lii léegi xam nga kon sëñ Massamba laaj bii kii laaj bi dalay xamal sëñ Massamba kum doon mu ne bu dee xanaa mag ñi ñëpp xanaa booba ñi ngi fi booba waaye nag booba maanaam Cheikh Moustapha booba sëñ Massamba la ne moom lay laaj booba tontu la ci tënk sëñ Massamba di ko wax naa ko day jaam bi day bu dee koo xam ne ni ab day jaamu yàlla rek ab abid la tum naa salig la sóobu na su dee dafa dëdd dent bi moom du mën na dem fenn waaye nag ci arif bi lay bi nga xam ne moom day gis yonent bi bi sa sam jëxëran di ko xool waxtu bu nekk saa bëgg gis yonent bi gis ak moom di dajeeg moom di wax ak moom saa su ko neexee di gis yàlla nag ci bëti xolam ci bépp xaal bu mu nekk jàkkaarloo ak suñu borom kooku ka day moom dana am luy dox digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay mbir yoo xam ne ku dul yàlla du ko xam ne ko nag loolu moom mu ne su ko wuññi ndax ne loola dafa génn daa'ira al-haqiqa wa sharia maanaam lu xóot la ne ko nag loolu am nañ te amu ci mu ne ko moo tax day baraana loo xam ne góor yàlla ñu mag ñi dañ am ay kawtéef am ay kiimaan ak yu yéeme yoo xam ne lu mel ne ilham yeeg ak leen di yàlla di wuñu la secret yi ak ci xam-xam yi nga xam ne néewul ci téere yi ci lu dul muy am ku dox seen diggante ak seen borom dana am mu ne ko loolu day daan na am te it buñ dee wax ak seen borom yonent bi alayhi salaam du teewee loolaa waaye nag ñu xam ne kat loolu lépp day du mën a am lu may ci barkeb yonent bi rek sëñ bi loolu wax ju xóot la de maanaam suufiyanke yi yaakaar naa wax ji ni neex na ci ñoom lool nga xamante ne kon sëñ Massamba moomu Cheikh Moustapha di laaj booba mooy kan sëñ mu doxee jaxate nee na sëñ bi nga xamante ne tubaab bi dikk nañ ne kat dañoo bëgg a maanaam jël si sëñ bi ndax fii ñu ko denc dañoo wax ne ñoom da ndiku la bis nag ñu wax Cheikh Moustapha ne ko dañ koo bëgg nga jël si Cheikh Moustapha dem ca si mu xëy nee na mu dem ca sëñam sëtu wax ko ne ko day sëñ tubaab day lam lañ joxoon tey taxoon tubaab bi ne dañoo bëgg a jël si sëñ bi sëñ sëtu ne ko day fii ak ba France lu fi naaw ma gis ko ñaana mu jóge fa dem ci sëñ Massamba waxaati ci ko loolu sëñ bi de lam leen joxoon tey taxoon te tubaab bi ne dañuy jël si sëñ bi mu ne ko fii ba France lu fi naaw ma gis ko waaw lu tax Cheikh Moustapha boole sëñ Massamba ca ñooñee mu doon seet nga xam ne borom garaat yu mag yi koo xam ne sab gis neex na ba boo toogee fii ci Touba sab gis àgg ba France
yaakaar naa kon moom loolu lu kon ak yéeg la ci kawe. xam naa li ñu tëjee bala ñoo jox si sëñ Moustapha mooy xisa beneen bi nga xam ne moom it bu yéeme la. dafa am benn waay boo xam ne ci doo ngay sëñ Masamba yi la nekkoon Saalum di bay ci ab tool benn waay séen ko ci tool bi di tum na wax ji maanaam léegi ak góor a nekk ci tool bi benn waay romb ko ci Saalum mu daal di koy ëyyu ne ko diw ku sëb sëriñ mu ne ko sëñ Masamba mu ne ko moom day xutbaaniya xut bu samaan day sées ba dem na ba teg ca tànkam waaye nag daa am ku ca toog ne ko diglul léegi nga dégg dara nga xamante ne neñ booba Cheikh Moussa day toog gi mu toog ci sées bi booba xam ne Cheikh Moussa kon toog gi mu toog ci sées ba sëñ Massamba kon nee na kon rëkk loolu sëñ bi lu am solo la loo xamante ne kon sëñ Massamba kon bokkoon na ci mag ñooñu kàngam yi nga xamante ne denc abontuwaala xam naa noonu ñu waxee kon ba bëgg nañ kon sëñ Moussa kon bu dikkee duggal ñu nag ca sulóog ba na nga xam ne noonu la doon dundee ak cufiyanke ndax jombul kon dundi woowa dana mën a leeral ci xale yi léegi si ni nga xamante ne nii lañ yaakaar ne mbir yi yomb na lool te kon dund sëñ Massamba ga yaakaar naa kon dana wuute ak loola ñu mën naa am it dana wane ni nga xamante ne noonu la taxoo woon ak sëñ bi ca jëflante yaag ni nga xamante ne noonu la doon toppee ba sax ñu bari ci mag ñi nee ñu suñ ko masa seen yaakaar ne sëñ bi ca melawa ak dundin wa yaakaar naa it ci dana dikk ci ay ninkaaneem yi nga xamante ne bàyyi na koo ginnaawam nga xamante ne ci liggéeyal sëñ bi ak ni nga xamante ne ci xëcc da yi ni mu ku daa maase ak liggéey yi nga xamante ne daal maanaa léegi ci xale yi buñ ci déggee danañ ci war a mën a jëriñu yaakaar naa buñ noppee sëñ Basiiru Malick moom sëñ Basiiru Lo dana ñu andil ab tënk boo xamante ne moom sëñ Massamba ay melokaanam ya dundam nga dëgg melokaan ya nu meloon ak tab gaag ni nga xamante ne Cheikh Moussa bi ñuy tabax jumaa ji Cheikh Moussa ne war na ko da ngay ne foofu ci jumaa ji ndax ku la gis maanaam seen xel dem ci ku baax ka nga xamante ne noonu nga xam ne sëñ Massamba doon na représenté sëñ Tuubaa dëgg loola kon yaakaar naa Cheikh Bassirou dana ci dikk bu noppee nag si Amadou Ndiaye Gane dana dikkaat jombul bu dee sëñ Moustapha Mahamadan tudd ko mooy bokk gi ñi nga xamante ne ni la sëñ Massamba ba bokki waat ak réew mi yaakaar naa ko kon ci tënk waxtaan bi kon noonu lay dikkee ñi ngi ñaar sëñ Moustapha yàlla la defal ko ndimbal ak tawfiq kon bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina mawlana muhammadin nabi lumiyi almakin wa ala alihi wa sahbihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi alcheikh ahmad alxadim alcheikh ahmad alxadim wa man tabiahum bi ixsanin ila yawmi ddin asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñi ñuy seetaan ak di ñu diglu ñi ngi nuyu ñëpp ci turu sëriñ Fallu moom sëriñ Mahamadan mi nga xamee ne moo jiite délégation bi ak sëriñ Mouhamadou Maymouna moom sëriñ Abdou Salaam ak ci turu ñi àndal ñëpp di am mbégte lool ci jataay bi nga xamee ne commission culturelle bi nga xamee ne ñoo nekk fii ci Daaru Xudoos ñoo koy amal ci waajtaayu màggal gi nga xamee ne mooy màggaluk ñaar fukki fan ci muharram di màggaluk Seexul Xadim ren ñu jël guddi gi jagleel ko Seex Massamba loolu
am nañ ci mbégte mu rëy ak cant gu rëy rëy waaye nag du kiimaan ndax ku xam Cheikh Massamba xam Cheikh Mouhamadul Moustapha bu ñu defee loolu dañoo jël mbir ma rek delloo ko fa mu dëkk ndax lépp lu ay nit di bokk nañu ko li jiitu lépp muy bokk ak deret ba dara amagut ñoo bokk lañu bokk démb bi sëriñ bi dikkee it ñu bokk yaru ci ron sëriñ bi bokk leen yar ñu bokk ay pas-pas bokk ànd ci lépp kon foofu la ñuy duggee ci li nga xamee ne mooy waxtaan wi dañuy xamle kan mooy sëriñ Massamba ba noppi sëriñ Massamba boo ko doon xamle danga naan sëriñ Massamba day doom la ci sëriñ Mor Anta Sali sëriñ Mor Anta Sali mi nga xamee ne mooy waajur Seexul Xadim mooy waajuram mu doon ki gën a ndawe ci zahir ci njabootam nga xam ne ginnaaw waajuram la gën a àdduna ndax sëriñ Mor Anta Sali ñu ngi fi jógee Muharram ama sasi ñu dem ba ci Saabaan ñaar fukki ak juróom-ñaar sëriñ Massamba doo gën a àdduna bi mu gën a àdduna sëriñ bi moo ko defal lépp kon sëriñ Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy waajur Seexul Xadim rek doy naa xamle sëriñ Mor Anta Sali maam Balla di waajuram maam Balla maam Maharam di waajuram te ni ma koy waxee rek Cheikh Modou Fadel daana wax ne maam Maharam mooy sunu Adnaan defe naa ne képp ku am lu baax ci réew mi doon nga dara ci maam Maharam ñu ne sëñ Massamba kan mooy waajuram bu jigéen ñu ne soxna Aysatu Jóob ñu gën ko miin ci soxna Isa Jeey soxna Aysatu moom yi sëñ Mor Xuja Kumba mooy waajuram Mor Xuja Kumba mi nga xam ne moo taalif Muxaddamatul Kokki Mor Xuja Kumba Massamba Anta Jeebu ma dun pend bu ya Maxtaar Ndumbe nga xam ne foofu rek da ngay daal di indi ak bokkam ak Cheikh Moustapha ndax boo ne Cheikh Mouhamadoul Moustapha ne soxna Aminta Lo ne xarimaam ne Modou Fa Xujja dal ne Maxtaar Ndumbe nga xam ne foofu sëñ Massamba mag lay doon ci moom waaye am na geneen bokk gu jege goo xam ne nii xëy na sax am nañu ko xam waaye bariwul mooy sëriñ Massamba ak Cheikh Moustapha ñaar ñi nga xamee ne ñoo jur seen ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay Binta Fall ak Xujja Kumba Fall Binta Fall moo jur Matar Binta mu jur soxna Aminta Lo mu jur Cheikh Moustapha Xujja Kumba Fall moo jur sëñ Mor Xujja Kumba mu jur soxna Isa mu jur sëñ Massamba lépp loo xam ni suñ Mor daan ngeen def yéba dara waaye lépp loo xam ne bokk na ko Cheikh Moustapha rek sëñ Massamba bokk na ko Cheikh Moustapha kon loolu mooy maanaam kooku mooy sëñ Massamba ci maanaam ci xamle gu gàtt ma dikkaat ci li ma doon wax léegi mooy sëñ Massamba bi mu gënee àdduna ma nga gënee àdduna fu ñu naan Pataar nekk ci wetu Njaañ jamono yi nga xam ne Maam Mor Anta Sali dafa nekkoon foofa ci Pataar mooy jamono yi nga xam ne Lat Joor dafa nekk kër Amadou Yàlla te nanguwul a dëkk ak moom ci benn barab waaye du ñu sore Mbàkke Pataar googu sëñ Massamba gën a àdduna sëriñ bi mu koy sàkkalee aw tur mi ngi bàyyi ko Mbàkke Kajoor ànd ak sëñ Ndaam ak mu àndal dem sàkkali ko aw tur kon sëriñ Massamba sëriñ bi mooy léppam
ñi nga xamee ne daana ko waxe noonu mu ne am na sëriñ bi ñetti wàccuwaay doom wàccuwaayu rak wàccuwaayu taalibe kon loolu lay firndeel ne moom léppam sëriñ bi la sëriñ Daam Abdourahmane Lo it daana ko